asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk internet yi ñuy topp baaxoo ñoo ànd ak ñun ci seen chaîne bii nga xam ne moo di Serigne Djily TV ak ci mboolem plateforme yi nga xam ni ñu ngi ñu say topp moo xam ci TikTok moo xam ci Facebook moo xam Instagram ak yeneen plateforme yëpp rek ba ci YouTube bi delsi na nag di leen nuyu bu baax di ñëwaat ak yéen nag tey ci ay bés yu jot ni ñuy fas yéene ànd ak sëriñ bi ci waxtaan ak moom ci tomb yu soxal mboolem doomu aadama yi te muy loo xam ni mook dund gee ànd te nit war koo xam ngir farlu jëm ca wala ngir farlu ngir moytu lu mu ci mën di doon it tomb yu fasantikoo lay doon ay bés yu jot sëriñ bi dana si jël ay tomb ngir saraa waxtaan laabire ca leeral muy sëriñ Djily mi nga xam ni miin ngeen ko ci tafsirul ahlam te mooy firi gént sama borom jagleel ko ci xam-xam tey nag ñu fas yéene ñëw mbokk yi waxtaan ci tomb bi nga xam ne dafa aju ci as sixru nag mooy njibar wolof gën koo xam ci liggéey doomu aadama danañ ci dikk nag ci lan mooy liggéey yan melo lay def ci nit ki yan melo lay feeñee ci moom ak it ku ca bëgg a muccal ca sa njaboot muccal ca sa am-am ak sa alal ak lépp tey tomb yooyu lañ fas yéenee laaj sëñ bi waxtaan ci ak moom laabiire ko mbokk yi ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Serigne Djily TV sëriñ bi maa ngi lay nuyu ma bàyyi nga nuyu internet yi nga xam ni ñoo ñuy topp asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraayi ni nga ko waxee rek sëñ Moussa ci tàmbali bi di nuyu mbokk internet yi rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci plateforme yi ak ñi nga xam ne ñoo abonné ci ñun comme ni nga ko waxee rek tey ñu indil leen waxtaan wu am solo woo xam ne moom it bokk na ci dunduk doomu aadama muy wàllu njabar ak nu ñuy def ba mucc ci ak yan gàllaaj la mag ñi daan jëfandikoo kon nag bismillah. sëñ bi nag tey damay ñëw ci baatub sixru te mooy njibar sëñ ji bëgg nañoo xam lan mooy njibar wolof di ko wax liggéey luy njibar. alhamdulilah laaj nga laaj bu am solo xam nga njibar as sixru mooy baatub arab bi xam na dikk na ci alxuraan yoon yu baree bari ñu gën ko ràññee ci yonent yàlla Musa alayhi salaam xam nga ñaare yonent bu nekk buy ñëw ci aw nitam day am ñam fa fekk loo xam ne xewit lay doon ci ñoom ni ki yonent yàlla Yuusuf bi muy ñëw ci aw nitam la fa xewoon mooy firi gént tafsiru ruya la nit ñi daan manantee yonent yàlla Suleymaan bi ko yàlla wàcce ci aw xeetam moom it la nit ñi daan manante mooy kàttan ak xam-xam ak wàllu jinne moo tax yàlla mayoon ko ci wàllu googu boo ñëwee ci yonent yàlla Moussa bu ñuy jàng ci wàllu njabar ci yonent yàlla Moussa yaakaar naa ci alxuraan moom la ci ëpp lum ci waxal mooy saxaratu Firawn kon njabar lu yàgg la ci dunduk doomu aadama te tamit mel na ni du fi jóge ba ila yawmi diini léegi kay nan la nit war a def ba mucc ci loolu mooy mbir mi ak it comme ay jullit lan fan la ko alxuraan teg ndax alxuraan boo waxee sixr fi yonent yàlla Moussa ak ñam dajeeloon ñuy manante ci wàllu njabar lañ yor jëfandikoo ko waaye teewul bañ ko jëfandikoo yonent yàlla Moussa am nam tiit ndax njabar gu rëy lañ indi wa jaa'u bi sixrin azim kon njabar gu rëy la moo tax yon suñ borom ne ko laa taqaf innaka antal aala waaw ndax yow li nga yor bokkut ak ñoom li ñu yor ñoom yow mu'jiza nga yor yow yàlla nga àndal ñee seytaane lañ àndal bam leen duma ca jongante ba
ñoom ñëpp dañoo mujj xam ne kii kat lim yor bokkut ak liñ yor ñun jabar lañ yor fa lamma alqaw saxaru ayuna naas loolu mooy sixru taqayul maanaam day mel ni say bët la ñuy jabar mooy kiraamatul ayni boo xam kiraamatul ayni yi gaa yi def ci télé beeg YouTube yooyu moom kiraamatu tàppale la dafa am kiraamatul ayni al xaqiqi yoo xam ne dëgg la waaye kiraamatul ayni la am kiraamatul ayni yoo xam ne technique la tàppale mooy yëpp yi gaa yi def yooyu amul njëriñ ay pexe la kon alquran tuddan nañu baatu njabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole woon ko ci sab'un mubiqaat juróom-ñaar yi nga xam ne day alage da ko caa boole ba noppi tere woon ko njabar nag lu fi yàgg la ndax boo jàngee ci xissatu Haaruuta wa Maaruut xam ne ñaar ñooñu bokk na ci sëriñ si liñ koy faral di jëfandikoo ci rawatina wàllu dëndale ndax alquran dafa wax ne wattaba'u ma tatlu wattaba'u ma tatlu shay'an ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayaatiina kafaru yu'allimuuna an-naasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayni bi baabila Haaruuta wa Maaruut maanaam foofu ak lëkkale la ci saytaane ci jamono yontu yàlla Suleymaan ak jamono Haaruuta wa Maaruut waaye nekkutoon benn jamono maanaam aay bi daal boole na leen waaye nekkutoon benn jamono ndax jamono yonent yàlla Suleymaan nga xam ne yàlla da ko mayoon mu tàggataloon ko jinne yi tàggataloon ko seytaan yi ba nga xam ne dañ ko daan liggéeyal par force ci sañ bañ ginnaaw bi fi yonent yàlla Suleymaan làqoo nag ñoom seytaan yi ak jinne yi créé waat seen yeneen téere xam-xam yu doy waar yoo xam ne dañ ciy jàngale ak njabar moo tax alxuraan wax ne wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-naasa sihra léegi nag seytaan yooyu ak jinne yi ak iblis créé téere njabar yu doy waar ginnaaw bi fi yonent yàlla Suleymaan jugee téere yooyu ñu ne Suleymaan kat lii la yilifa woon nit ñi maa nit ñi daañ ko jëfandikoo ba jamono bopp ci xissa yu wuute Haaruuta Maaruut am na ñu ne ñaari malayka yi la yoo xam ne yàlla ko wàcce woon nattu leen ci nit ñi maanaam nattu leen lu mel ni alag leen bañ mujj di jàngale njabar am na ñu ne déedéet ñaari nit ñu baax lañu woon ñoo xam ne dañ daan jaamu yàlla ginnaaw jamono boobu nit ñi dañ daan topp téere njabar yi ñoom ñu topp ko ba gëstu ko ba nga xam ne ku ñëw ci ñoom bala ñu laa wax dara dañ ne lii ñu yor kat baaxut te bala nga cee mën a jariñu da ngay weddi yàlla moo tax waaw moo tax alxuraan wax ko loolu ci ay nettali yu wute ba li nga xam ne njabar gi ci gën a rëy mooy njabar ak tàqale mooy njabar ak tàqale moo tax alxuraan bu muy tudd loolu la tudd waaw yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi tàqale jëkkër ak jabar alxuraan da koo tudd waaw yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi waaw bayna al-mar'i wa zawjihi alxuraan saxal na ko waaw njabar a koy def loolu la aaya bi wax wattaba'u maa tatlu shayaatiin alaa mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatiin kafaruu yu'allimuuna an-naasa as-sihra wa maa unzila alaa al-malikayni bi baabila Haaruuta wa Maaruuta wa maa yufarriquuna bihi min ahadin qul innamaa nahnu fitnatun falaa takfur fa yata'allamuuna maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi waaw muy njabar ak tàqale léegi nag nit ki nga xam ne day jàng njabar nit ñi nag léeg-léeg dañuy tuumaal ab Sénégal moom duñ tàqale njabarkat ak sëriñam ñaan duñ leen tàqale ñëpp ak fajkat duñ leen tàqale ñëpp day njabar rek la ñuy wax fekk njabar moom kooku tuumaal rek maanaam génn nga ko ci diine lislaam kooku tuumaal rek génn nga ko ci diine lislaam ndax njabar moom ki koy jàng jëf ya muy jëf yi weddi yàlla lay def benn dañ lay wax doo julli yi nga xam ne ñooy def jabar ñi def fétiche. kon léegi sëñ Jili maanaam njabar boo ñu ko doon mandargaal tey lu ko tàqale asraar waa xam nga lasaraar mooy moo ëmb lépp xam nga day am baat yoo xam ne baatu arab la léegi nag nit ñi duñ ko doon mën a firi lasaraar jamu taksir la maanaam boo koy jàng ci naxu dañuy wax jamu taksir la dafa am jamu muzakkar salim
am jamu taksir ak jamu muannas salim léegi nag lasaraan mi ngi mel ne nga ne xalam aqlaam jamu taksir la mufrad bi mooy sir mooy benn secret léegi nag boo nee lasaraar rek daa mën na ne ëmb nga lépp lasaraar mooy loo xam ne ñëpp jote wuñ ko mooy secret faj dugg na ci ñaan dugg na ci lépp dugg na ci waaw waaye nag ci biir yoon yu baax ya ngay jëfandikoo nga xam ne lislaam nangu na ko ak la ngay jëfandikoo lu bon loo xam ne lislaam nanguwu ko foofu moo am teqale foofu nag moo am teqale waaye njabar moom dëgg njabar képp ku koy jàng moom da ngay weddi yàlla waaw comme lenn ci ay téere batuuta lenn ci ay téere batuuta dëgg-dëgg waxama batuuta yi gaa yor batuuta dëgg-dëgg moom da ngay weddi yàlla moom nga soog ko maanaam nga soog a man njabar gi nga soog ko man lépp lu diine gërëm da nga koy def lépp lu diine gërëm waaw maanaam jabarkat dëgg boo xamee dara tuuti rek bu la yàlla may tuuti boo nee jàkk ci kanam gi rek da ngay gis ni muy lëndame maanaam du am leer waaw siimeehum fi wujuhihim min asari sujud tënkuwut rek ci julli de maanaam min asari sujud rek mooy ci koo xam ne day nangoog jaamu yàlla waaw maanaam ki nga xam ne day jëfandikoo lu leer ak kuy jëfandikoo lu lëndëm boo naan ko jàkk rek yow da nga koy xam man boog waaw kon loolu wàll la ci bu ko defee nag alxuraan ji nga xam ne ñi jëfandikoo lasaraan ñoom dañ koy jëfandikoo Seydina Ali karamallahu wajhahu xummaalul awjuh nee na alxuraan xummaalul awjuh paaka la boo xam ne paaka yaari boor la mën nga cee def lu baax mën nga cee def lu bon fi mu ne moom alxuraan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man qatala naasa bi du'a fa ka annama qatalahu bi sayf maanaam képp koo xam ne da ngaa ñaanal nit ki ba mu faatu mel na ne jël nga jaasi rendi ko. parce que jëli ñaan ak njabar mën nañ cee faat nit. waaw loolu laa la wax dama ne. moo tax ma ne la njabar. wàllug boppam la. ngay jëfandikoo alxuraan ak tur yàlla wàllug boppam la. alxuraan ak tur yàlla mën nga cee def lu baax mën nga cee def lu bon. waaw li njabar man alxuraan moo ko dàq su dee ci lu baax. mën nga ko bu fekkee da nga bëgg folli nit alxuraan mën na ko tur yàlla mën na ko bu fekkee da ngaa bëgg a fal nit alxuraan mën na ko tur yàlla nit mën na ko su fekkee da ngaa bëgg a ray nit sax alxuraan mën na ko tur yàlla mën na ko bu fekkee da ngaa bëgg a doxloo nit alxuraan mën na ko tur yàlla mën na ko bu fekkee da ngaa bëgg a génne nit alxuraan mën na ko tur yàlla mën na ko waaye nag da nga ci am bàkkaar waaye taxut ñu naan kii njabarkat la parce que la muy jëfandikoo loolu lu dagan la waaye fam ko jëfandikoo la ko moo aram loolu ak teqale la ci waaw. jërëjëf Serigne Djily ci leeral bu am solo boobu mbokk yi fàttali leen yéen ñi ñuy topp fii nga xam ne moo di ci Serigne Djily TV ci darsub tay bi nag dégg nañ Serigne Djily lim ñu faram fàcceel ci lan mooy njabar ñu gën koo xam baatu wolof bi liggéey jamono ji liggéey yi nga xam ne dañ koy defante wala nit di ko def nit muy fétis muy liggéey lu bon tamit di ko liggéeyee ci alquran la nga koy liggéeyee baax na waaye la nga cay def ak fa nga ko jëmee moo baaxul kon dégg nañ Serigne Djily lim ñu ci leeral numéro bi nekk 77 743 30 92 77 743 30 92 képp koo xam ne yaa ngi topp jotaay bi di topp chaîne bi mën ngaa wéy di yaatal vidéo yi ngir jariñ ñeneen ñi nga xam ni xëy na amaana seen xam-xam àggugu ci mbaa nga jokkoo ak Serigne Djily ndem dégg nga ci jotaay bi loo xam ni yittee na la sëñ bi nag damay ñëw ci fi nga xam ni tey melaw njibar bu xasee ba gaar doomu aadama nan lay jeexintalee ci moom moo xam ci jëmmam la wala ci ay mbiram la maam fi jismihi aw fi ahwaalihi ci mbiram lépp maam liggéey nan lay feeñee ci nit ñaare. waaw liggéey moom lu doy waar la ndax xol bu yàlla borom xol bu yàlla defar du taxaw di def nit mukk lu bon képp koo xam ne am nga xol boobu rek war ngaa seetaan bu baax sa diggante ak yàlla moo xam sëriñ ba koy def wala kiy jug di ko def la kiy jug di ko def la ndax dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi maanaam nit am dara nga fexe bam ñàkk ko
dara waru ko lu dul keñaan ak it ne man maa ko waroon am wala ak wujje wala nit nekk ci place bu baax nga ne place bii kat maa ko gën a yeyoo wala nga soxla ko fexe ba mu jóge fa. jabar nag bu fekkee dafa jàpp nit mbir mu doy waar a ngi noonu maanaam day mel ni kuñ jële ci kaw rek dóor ko ci suuf waaw day mel ni kuñ jële ci kaw dóor ko ci suuf bokk na ci màndarga yi nga xam ne mënees na koo takk ci gént nit ki bu fekkee da nga gént ñu dóor la balu fital nga daanu kooku xamal ne ñu ngi lay liggéey te liggéey bi liggéeyu alxuraan la wala tur yàlla mooy feeña noonu bu fekkee da nga gént ba tey ñu jéng say loxo wala ñu jéng say tànk wala nga gis ay fas-fas am na ñoo xam ne buñ tëddee guddi dañ leen di woon ay liggéey seen ay fas-fas wala nga boo tëddee guddi nga gént ñu mel ne ñu teg la lu diis ca sa kaw ñu teg la loo xam ne attanoo ko loolu dañuy màndarga ne dañ laa sëf yooyu bokk na ci màndarga yi foo toll it sa fit di tëf-tëfi ngay tiit fi mu ne loolu rab dina ko def liggéey dina ko def ak bopp bu diis bu dee màndarga yi nga xam ne mën nañoo wax ne du màndargay nelaw am na ci xeeti yàqu yoo xam ne suñ la ko defee sa loxo dara du ci toog doo am dara maanaam jug di wuti dara sax yow dalay jafe sa xel bi ci boppam mooy tëju sa digganteeg nit ñi day tëju bu fekkoon ne da nga nekk ci place bu baax da nga jékki-jékki rek ñàkk ko dafa am sama benn xarit bu ma nettali dañu dafa tëdd guddi gént benn xaritam commerçant la am place bu baax ci marché bi maanaam daal moom balaa kenn jaay moom daanaka day jaay ba doyal rek waaw moom daanaka balaa kenn jaay moom day jaay maanaam daal client yi dañuy fees dell ba amatuñ fu ñu mën a kii ñeneen ñi soog a mën a jaay nee na mu am bis gént ñu gas buntu palaasam am luñ fa suul waaye nee na bi mu ko xëyee wax ko xam nga nit ñi dañoo naqari dimbale fi mu ne koo ci wax dara rek da yaakaar ne da ngaa bëgg lekk xaalisam xañ na am nañ raison ndax naxikat yi moo bari waaw waaye nag si ñëpp laa daan wax ne kuñ dul nax ku dul nangu ñu nax la doo jariñu waaw bu yàgg da nga ku dul nangu ñu nax la bala ngaa jariñu maanaam waaw kale waaw nit ki léeg-léeg da ngay nangu ñu nax la waaw nee na bi mu ko waxee daal mu sobandal ko waaye ay weer lañ ca teg rek moom dafa jekki-jekki rek jël ay bagages am génn waxuma la marché bi waaye dëkk bi la génn jaay place bi génn dëkk nga xam ne kooku dañ koo naawtal te moo ne waxoon nañ ko waaye lu ko gëm moo tax jabar naa ñaare buñ ko defee nit ki lu doy waar la lu mën a yàq la bu dee sa digganteeg sa soxna boo nekkee ci biti am jàmm boo ñëwee ba gis soxna si day mel ne maanaam dalaa rayal sab taaw buñ la ko defalee digganteeg nit ki sa digganteeg nit noonu lay mel lu ngeen mën a wax ñaari baat te xulóowu leen mën nga attan ngeen rayante sax ay mel ne kuñ xabtal waaw foofu sëñ bi dinaa am ñu ma la laaj tey jii ndax ku fi am jafe-jafe ak yoon wala xeet yu mel noonu wala ngay liggéey loo xam ne da ngay importer di dem di ñëw dëkk ak dëkk ñaare nga xam ne da ngay am leen teg ñi nga xam ne ñooy contrôler wàllu marchandise yeeg yooyu da ngay gis ñaare ku ci amoon rek ak ñoom rek la ngay njëkk a def mooy boo amee dossier da ngay ñaan lu ji booy ñaan lu ji wala ngay lijjanti kayit ci barab wala ci benn service wala lu mën a doon dañ lay wax ku yore dossier bi ñooñu xam ne seeni tur dañ koy jël di ko dugal fu nekk xam ne ñooñu xeetu liggéey yooyu nga xam ne dañ koy def ñooñu muy dajaloo ku ne di def loolu yan jeexit lay mën a def ci ñi nga xam ne ñi ngi koy def ci ñoom bu fekkante ne xëy na waaju ñu woon seen bopp te liggéey baaxul. waaw xam nga liggéey moom baaxul ndax bu fekkee li wolof di wax ku ñëpp tifli nga tooy bu fekkee dañ lay tifli nga bàyyi noonu too fomp bu yàggee da ngay tooy xepp
waaye dañ lay tifli ngay fomp gi nag mooy wut gàllaaj goo xam ne duñ def ci yow du jàpp wala bu jàppee boo sangoo mu deñ moo tax ñaari koo xam ne képp koo xam ne nekk nga foo xam ne nit ñi dañ la soxla moom waroo di bàyyi sa bopp ndax nit ñi bokkuñu yemuñu bu fekkoon ne maanaam li wolof di wax rek maanaam boo bëri wutit am ñu bëri daanu sa kaw ndax duñ la bàyyi te nga fa nga nekk la nga yor dañ ko soxla ko yor nag loo xam ne mbooloo mee ko soxla boo ko sàgganee mu génn ci say loxo wala boog nga am ci ay jafe-jafe moo tax nit ki da nga war di sàmm sa bopp mag ñi dañ ko daan wax da ngay sàmm sa bopp sàmm sa njaboot sàmm sa alal. waaye foofu sëñ bi am na ñoo xam ne dinañ dem jëfandikoo loo xam ni tey la ñu bëgg kañ ci dugal wala kañ ci jublu dana def la ñu bëgg wala amaana bu ko defut du ko ci. waaw loolu ça dépend rek ndax fi mu ne am na ci ñoo xam ne nga jàppaleñ ci galaaj yombut de waaw ñun ñi nga xam ne ñu yëngatu ci wàll woo xam nañ ko am na ci ñoo xam ne pour nga jàppaleen ci galaaj yombut. galaaj gu wër jafe na fi mu toll jafe na. waaw waaye nag teewul am na maanaam nit ñi ci bopp ñoo fonkatul ñaan ndax gis nga fi ne suñ kilifa yi ak daraja juñ am bari na ñoo xam daraja juñ mën a am ci yàlla ak doon da ngay liggéey tur yàlla di jàng alxuraan teewul da nga wut ñoo xam ne yow dañ lay dugal xalwa dañuy nekk ci yow guddeeg bëccëg ndax xam giñ xam ñaanoo tax ndax da ci am loo xam ne nit ki mënu koo defal boppam ba ci ñun ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu ñaan ak nit ñi di ñëw ci ñun ñi leen di ñaanal teewul dañuy dem wuti koo xam ne day ne ci ñun li ñuy ñaanal loolu doyut waaw ndax da ci am loo xam ne nit ki mënu koo defal boppam moo tax maanaam ku fonkul xarfu fuuf rek day ñëw am lu ne fuuf waaw tey da ci am loo xam ne bu yàqoo moom balaa defarwaat dana jafe wala bu defarwaatee dana fa bàyyi ab léget loolu la mag ñi wax mag ñi nee nañ lu bon moom baaxul ndax ñaan lu bon baaxul nee na ndax bu dalee moom buñ ko dindee du tee léget ba dana fa ne mi ngi mel ni góom bu wéree dana am léget waaw dana am lu fa des. léegi foofu sëñ Jili ngir ñu jeexal tomb boobu ndax waxtu yu njëtt nañu tey bu fekkente ne ku ñu liggéey la tàggale ko xelam wala muy laal wàllu lu jëm ci xel ma nga xam ni côté boobu da ko ciy sonal lool ba ci àgg ñi nga xam ne dañuy tàqale kook seen xel complètement ndax saafara ko dana yomb ndax am na ci ñooñ tey jii ñi ngi wéyaale moom muy lu metti baa ñu am mbokk mu ko am. waaw liggéey moom fànn yëpp day jàpp nit mën nañoo liggéey nit nga dof mën nañ la ginnaaw liggéey day jàpp nit ba mu faatu waaw bu dee liggéey boo xam ne day yóbbu xel mi liggéey moom ñaare bu liggéey bu tojee rek kooku day daal di wér waaw te fi mu ne toj liggéey ci ak wàll moo gën a yomb dindi nit ki rab waaw toj liggéey fi ne moo gën a yomb dindi nit ki rab waaw toj liggéey moo gën a yomb dindi nit ki rab bu àggee sax liggéey bu ko tàqale xelam même bu dee liggéey boo xam ne da ko tàqale xelam wala liggéey boo xam ne da ko naawtal fi mu ne kuñ naawtal bu liggéey bi tojoo day mel ne ku ximmali ko ku doon nelaw man lan laay def fii sax wala comme dañ la gëlëmal sam xel wala ñu gëlëmal sam xel waaw dañ koy def xam nga am na ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci yow bëgg ci yow dara dañ lay tàkk ñëw laaj la li ñuy laaj fan la ginnaaw doo xam foo ne da nga koy joxe par force yooyu yëpp xeeti liggéey la yoo xam ne yu doy waar la ki nga xam ne dafa yor dara bëgg mu sàmm kooku daa war a jug pour sàmm loola waaw maanaam lañ cay def ngir loola sàmm moo gën mu ñàkk ko wala mu am ci ay jafe-jafe. xam naa jërëjëf sëñ ji foofu la ñuy jeexalee rek fàttali mbokk yi numéro bi ngeen mën a jokkoo ak sëñ bi gannaaw bi ngeen teewloo waxtaan wi 77 la 743 30 92 77 743 30 92 képp koo xam ne woo nga ko rek incha allahu rabbi fu mu mën a nekk da nga ko jot ci kàttanu suñu borom lay sa xaajo nga laa biirante ci ak moom mu dimbali la ci kàttanu suñu borom bàyyi ji li nag sëñ bi ñu jeexalee tomb bi wàllu kaaraange nit ki bu bëggee kaaraange aaru mucc moom ak njabootam ak lu mu am ci alal ak yooyu sàmm ko ba kenn du ko mën a liggéey loo xam ni da nga yàq alalam wala nga féewale ko ku njabootam
wala nga gàllankoor ci ak njabootam dara ci wàllu liggéey ku ca bëgg a mucc gàllaaj. waaw gàllaaj moom dafa am naan am sangu am takk am suuru am sikar ku bëgg dafa am takk am naan am suuru am sikar am suul am suul waaw maanaam ku bëgg të li wala di wax të da ngay boole yëpp waaye du ma takk gàllaaj moom ku bëgg a mucc du ko wax. si jil la li nga ko ràbbalantee noonu daa doon loo xam ne lu nit ñi yitte wala jamono ji ndax ku ñëw mën nga leen cee dimbali. incha allah ndax bu fekkee yow loo bëgg a aar ci sa bopp fii ne bu fekkee koo xam dañ koo liggéey bu ñëwee man la ma koy jox mën naa ko jox loo xam ne bu ko jëfandikoo bu tëddee guddi dañ ko moom moo koy gisal boppam ñu wan ko ni ko kii moo la liggéey. te kenn du ko naan ku ñuul kee ku weex kee déedéet moom moo koy gisal boppam man du man maa ko koy wax de bu ko jëfandikoo moom moo koy gisal boppam waaw fii ne am na gàllaaj yoo xam ne boo ko jëfandikoo ba takk ku la liggéey liggéey bi day dellu ci moom bu fekkee dalaa bëgg a faat moom mooy faatu bu fekkee dalaa bëgg a génn moom mooy génn bu fekkee dafa bëgg nga am ay jafe-jafe moom mooy am ay jafe-jafe. maanaam yéene ji daal. waaw lu mu xas ba lu mu yéene rek. loolu mooy dellu ci moom loolu lay dellu ci moom waaw bu dee kër moom it dañ ko war a aar waaye jël kër def ci ay millions te dara new ca kër ga loolu kenn du ko def kër gi ci boppam dañ ko war a aar ba nga xam ne ku fa ñëw bëgg faa indi liggéey liggéey ba day dellu ci moom fi mu ne am na ci yoo xam ne boo ko defee ci kër gi ni mën na ko mën a misaale comme ni caméra kër gi caméra surveillance moom it gàllaaj gi caméra surveillance lay doon yow ak sa njaboot caméra surveillance lay doon. te suñ jili foofu sax dinaa la gën a dugal ab laaj boo xam ne xëy na nga gën ñu cee dimbali ndax nit ñi xëy na li ñuy teg seen bët rek la ñuy jàpp ni looloo ne te yaa ayyuha saqalee ni la sama borom wax muy nit ak jinne te foofu jàpp nañ ni seytaane yi ñi ci ëpp ñooy jàngal nit ñi ñuy defee lu bon kon mel na ni nit di jógee di liggéeyi nit wala di ngir liggéey ko dëddale ko lu mu mën a doon jinne yi mën naa gis nit tooñ ko def ko lu ni mel. waaw jinne yi xam nga ngelawal jinne nga yaakaar lan la seen jabar la di loolu seen xam-xam la ngelawal jinne wala ngelawal seytaane loolu ñoom seen xam-xam la bu ñuy def ci nit yàlla dañoo am seen xam-xamu bopp. te dañuy liggéey nit. te nit du leen gis. te nit du leen gis wala boog sax am na ci xeeti liggéey yoo xam ne da ngay tawkiil rab wala nga tawkiil seytaane nga xam ne day topp kooka rawaan lay doon boo xam ne moo koy topp. nga lëkkale leen. mu la koy defal moom mu la koy defal waaw. wa annahu kaana rijaalu min al insi yahuuzuuna bi rijaali min al jinni fa zaaduhum rahaqa loolu day am. waaw loolu day am. moo tax nit ki doomu aadama li ko mën a gaar dafa bari. Moo tax mag ñi dañ lay wax ne boo dee liggéey boo amee ñett benn bi def ko ci gàllaaj mooy tax nga mën a téye ñaar yi wala boog mooy tax nga mën a yàgg ak ñaar yi waaw te buñ fàtte ne gàllaaj moom doo sangu doo def benn yoon rek bàyyi da ngay làbbali ko làbbaliwaat waaw tey tamit foo toll ni nga amee sa docteur bopp xam ne chaque 2 mois 3 mois nga dem mu defal la kii consultation générale noonu nga war a amee koo xam ne ci sa wàllu baatin noonu la war a di la toppatoo loolu nag kenn ku nekk ci ñun da ko war a am waaw. waaye nag sang bi foofu nga laa biiree nañu gis ci ku wóor koy jëfandikoo moo jafe jamono ji ba tax na amaana nit ñi bëgg nañ ko waaye nag kuñ ciy jëflanteel ku wóor moo dul yomb. waaw xam nga ku wóor moom wóor naa moom deesu ko wax waaye yaa wóor moo gën a wóor waaye daal li nga xam ne moom moo am solo mooy ku yàgg làmb rek di nga daj waaw ku yàgg làmb di nga daj te gàllankoor moom nit du ko am mukk nga toog rek xëy gàllankoor boobu dañ déedéet yaay def ay sabab ba loolu dañ waaw mën nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te liggéey dafa yaatu am na ñoo xam dañ leen di liggéey ba seen soxna duñ ci man dara lu mel ne takk waaw takk xala ñoo xam dañ leen takk xala ba seen soxna duñ ci mën dara mën naa ci am sama benn waaye boo xam ne sëriñ la sax day ñaan
man damay ñaanlu di man damay dem ci sëriñ si di ñaanlu di xam nga maanaam da ci am loo xam ne nit ñi dañ koo bëgg a def ci bopp nit ñi te loolu du xam-xam maanaam mooy sëriñ bi gis naa ko barab sàngam muy ñaanlu kon xamul dara médecin bu feebaree fan lay dem du dem ci médecin médecin koy faj borom maraw médecin moo koy faj dëgg la te xam-xam dafa yaatu mën ngaa xam lii kee xam lee ba fawqa kulli zi ilmin alim dëgg la maam foofu moom dañ ciy def attention man fii ne man ni may faje nit ñi am ñoo xam ne ma leen fajalee seen soxla am naa samay soxla bopp yoo xam ne mënuma ci dara damay dem ci keneen mu defal ma ko te teewut li may doon naa ko yàlla boolewut may lépp waaw boolewut may lépp waaw boolewut may lépp loolu kay boo ko dee xool damay bañ a tudd tur waaye suñ kilifa yi am na si ñoo xam ne buñ ne nee kii daana def ni da nga naan déedéet ak moom fi mu toll ci yàlla fekk déedéet waaw maa yàlla moo bind loolu moo bind noonu àddina boo cërale waaw moo bind noonu àddina dëgg la sëñ Jili bu fekkente ne ki nga xam ne tey li ñu waxal ni yëpp nit ki xeetu liggéey yi ñu koy def ci jëmmam ak mu koy gàllankoor ak melo yeeg yooyu ak it kaaraange gi nit bu ko amee waaye nit ki bëgg a ñàkk alalam ndax bariwaana lu ñuy gis nit ñëw jox la loxo lu mu la wax nga def ko wala nit ñëw def dara ci xaalis ñëw ci commerçant bi jox la ko nga jaay ko bu duggee ci sa comptoir rek mën na laa tàmbalee indil ay gàllankoor ak jafe-jafe yooyu liñ koy nemmeeku bari na ndax it ku ci bëgg a mucc mën ngaa ñàkk sa alal ñàkk sa barabu liggéeyukaay ñàkk lépp loo xam ne sa wërsëg la daal. waaw xam nga njéeréer du garab yëpp lay lekk am na ñu fi bàyyi waaw gàllaaj noonu la mel waaw maanaam gàllaaj moom noonu la mel maanaam day am loo xam ne lu ñëw moom ak lu dansi dana la fi bàyyi yow comme noonu nga wax noonu la amee fii ne am na ci yoo xam ne fii ne boo ko defoon bu dee gendarme soo ko joxee balaa am ay fan ñu folliku bu dee borom biti nga bëgg mu daanu léegi boo ko defee ci xaalis dem fexe ba jaay ko fa dellu ginnaaw rek lay def waaye dootu jëm kanam te loolu xam-xam la moo tax yëf yi doy waar maa ngi la doon nettali sëñ boobu ñu takkoon xala te yàggalewuma ko bi mu ñëwee ci man mu jox ko ay mbir mu jëfandikoo ko fekk boobu aawa bee ko def dama aawa yi bàll waaye aawa bee ko def da tax aawa bee ko def ko nag moom moo ko tooñ ndax dañ leen a yamalewutoon sama xarit sëñ dañ leen a yamalewutoon moo tax aawa bi fexe ba am lu mu ko def xam ne bu ñëwee ci moom dana man bu demee ci ñaar bi du man lu nag def na xam-xamam nag ba jeexal soog a ñëw ci man waaw waaye bu mu ko defee rek la daal di tàggoog loolu waaw moo tax yooyu dafay am moo tax mbir mu nekk rek da ngay jug fam ne bu ko defee soo fa demee loola saafaraw waaye su fekkee loo xam ne wàllu sëriñ la nga bëgg ko fa wàllu tubaab fii ba ila yow mi dina du sotti bu fekkee loo xam ne wàllu tubaab la nga bëgg ko wacc loo xam ne wàllu sëriñ la du sotti waaw mbir mu nekk rek da ngay xam fam ne nga jabali fa bu ko defee sa aajo faju waaw jërëjëf mbokk yi mel na ne agsi nañ fi nga xam ne fi la ñuy yëkkatee jataay bi doon darsub tay bi te mooy jataay bi ñu doon seq ak sëriñ bi muy sëriñ Jili Abdul Qadir Ba mbokk yi ngeen ànd ak ñun ci chaîne bi fii nga xam ne moo di sëriñ Jili TV ñuy ñaan ngeen di yaatal vidéo yi ngir ñëpp di ci mën a jariñu waaye it ngeen wéy di abonné ak di partager li nga xam ni moo di jataay bi kon nag fàttali leen numéro téléphone bi 77 la 743 30 92 77 743 30 92 tey tomb bi ñu indi woon mooy lépp lu aju ci wàllu njibar mooy liggéey arab di ko wax sexru muy melo wi li muy jeexantalee ci nit ci alalam ci njabootam ci aajoom ak ci léppam ba ci yaram ñi ñuy liggéey ñu tàqali leen seenum xel lu mu mën a doon tey dégg nañ tomb bi li ci sëriñ bi tënk waaye it nu muy gàllankooree nit ci alalam ak ci njabootam it dégg ngeen li ci sëriñ bi tënk waaye képp ku ca bëgg a muccal sa njaboot muccal sa am na noo war a def li ci sëriñ bi mën a laabiré na ko kon sëñ Jili ma bàyyi nga tàggu mbokk yi ñu dégg leen beneen jataay incha allah. waaw incha allah li nga xam ne moo ci jub te rafet ñu sant ko yàlla nga xam ne ndimbalal suñ borom la li nga xam ne moo ci dëng tey njuumte
ñu xam ne matatik doomu aadama la ak gàttuk àlluwe di leen jox dig daje ci fan yi di ñëw incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk mi ngi noonu kooku mooy Serigne Djily acca wéy leen di jël numéro bi ngir képp ko gis lu la jaaxal wala ngay dund lu la jaaxal wala nga am lu la jaaxal woo ko gaaw laata ngay jóg su boobaa dana la mën a dimbali xoolal lu mu mën a doon nga mën caa mucc numéro bi 77 la 743 30 92 77 743 30 92 ñu ngi leen di tàggoo foofu di leen dig beneen jotaay incha allah ci Serigne Djily TV ak mboolem plateforme yi ñu ne kon nag jërë ngeen jëf.